Après ñu doog a tuusal nag yeneen combat yi des am jaar ayca Boy Diop ndeysaan ndeysaan mi ngi noonu Diop numéro 1 ngi noonu ànd ak Diop numéro 2 ndeysaan ànd ak waa benn barak ndeysaan waaw ndeysaan waaw Diop 1 ngi noonu dégg ma loolu ndeysaan Diop numéro 1 ak Diop numéro 2 ndeysaan numéro 2 ba indi ndeysaan mbër ma mooy saafara ndeysaan waaw ñu ngi leen xëfoo sooma ndeysaan moom Diop 1 numéro 1 waaw ndeysaan mi ngi ànd ak borom soomi Diop 2 lay la laaw ndeysaan jëlal ma loolu Diop 1 ngi noonu moo war a bëre spécial bi ndeysaan di nga dégg moom imposé waaye ndeysaan numéro 2 ngi noonu mu ànd ak ndeysaan ànd ak Sa Thiès bu ndaw ndeysaan ak Pape Gueye gi ndeysaan ak waa Béni Balaak yëpp ndeysaan nee naa la premier combat baa ngi noonu ñëw présenté ndeysaan waaw ndeysaan
Diop doo ñu noonu ndeysaan. Vainqueur de Thiatou Nguéweul ndeysaan.